mais pare doom ay cadre bu mu jógee ñu ne cadre bi am na 3000 cadres yi fi nekk 3000 cadres ba yow mënoo ko namee kenn parti bi am na 3000 cadres mais mënoo ko namee kenn koo xam ne tey jii nii mën na yore poste boobu ay ñun fu nekk ñun fu nekk ñun fu nekk ñun fu lañ nekk ñun on est dans quel pays mais dañoo suñu xalaat nag ñun suñu xalaat foog ñu koy wax ñun du suñu xalaat si réew mi foog ñu koy wax ndax dañ doon wax si xalaat nu Macky Sall jëlee réew mi dañ ko daan wax ne ko Macky arrêté mu arrêté kon nag ñun dañ lay wax son excellence dañ la bëgg on te respecte ñu ngi lay soutenir ñu ngi lay jàppale ñu ngi lay xeexal ñu ngi lay dimbali mais respecté ñu il faut ñu respecter nous les patriotes on demande que du respect nous demandons ñu dara lu dul respect nga jox ñu respect envers nous c'est ça qu'on a besoin ñun Diomaye soxlawuñu dara soxlawuñu xaalis soxlawuñu sa poste soxlawuñu sa dara mais au moins nga jox ko ñu respect c'est le minimum ah respecté woo ñu de ça moom du respect moom lii du respect parce que lii maanaam wax ko ci discours bu fekkee ku saaga Ousmane Sonko wala ko ñox lu ñaaw duñ ko lii d'accord dañ nekk ci réconciliation ci lañ nekk maanaam ñi nga xam ne maanaam dañ doon def lu ñaaw ñu xool ni ñu ñëwee ànd ak ñun liggéey réew mi ci loolu lañ nekk mais tey man je ne peux pas concevoir man mënuma concevoir loolu man mënuma concevoir moom bu ñu jógee ñu ne non parti bi am na ay cadre si nekk parti bi am na ay jàngkat mais parti bi am na ay jàngkat yu fi ne parti bi am na ay boo yu jàng yu gën a jàng maire bi am na ay jeunes filles yu gën a jàng maire bi am na ay cadre yoo xam ne âge maire bi dañu am wala ñu maire mag leen xam nañ lu maire bi xam nañ lu maire bi xam maire bu daw na ba bu xam-xam si loolu nga dénk ko ba pare ma defal ko décret pendant 6 ans yoo xam ne kenn ko wàcce kooku sa conviction la nangu nañ la ko d'accord on est d'accord mais nous on demande que du respect son excellence nous on demande que du respect ñun lay patriote on demande que du respect nous on ne respecte pas respectez-vous nous ñun on a aucun respect envers vous aucun barki Serigne Touba mais ñun lu ñun xeex démb la ñun maanaam tey jii nii mais yow yaa gënoon ne kii mooy suñu candidat kii mooy Ousmane Sonko kii la ñuy votal ah ñun tamit nag ñun kii mooy Ousmane Sonko moom la ñu topp de man Sonko laay topp de man Sonko moo tax ma duru kaso Sonko moo tax ñuy saagu suma nday Sonko moo tax ñuy saagu suma baay Sonko moo tax ñu deetama de lu nekk c'est Ousmane Sonko de parce que defuñ la ko yow moo tax dafañ ko benn sa membre de famille dafañ ko sa membre de famille de buñ ko defoon benn sa membre de famille def la ko yow son excellence doo jël kii doon xam ne daan wax lu ñaaw wala bëggutoon nga falu tey nga koy teg ci poste boobu noonu mais def nga ko si Samba Ndiaye ñu bàyyi mu sedd nga defaat ko ñu bàyyi mu sedd waaye yéen a ko defaat nag nga rus ñu am na yoo xam ne même bu fekkee yaa ngi ëpp doole mais Diomaye may ñu respect boobu nous on demande que ça lan leen demande la dara loolu jox ñu respect mooy lan ah ñun wax dëgg yàlla am na ñoo xam ne mënuñ jëflante ak ñoom ñun parce que dañu xeex ñi taxaw di saaga Sow ñuy défendre je me rappelle très bien lors bi nga waxee ne non tijji nañ compte Facebook yi tijji nañ compte kii dem na ngeen abonné pour ñu mën a jàllale suñu information yi ñun si information yi lañ topp ba léegi de ñun koo nomee xam nañ fu mu dëkk xam nañ li mu def xam nañ defut ñun koo nomee ñun son excellence xam nañ lam def lam wax fu mu tëdd fu mu nelaw fa mu lekk lam jonkoon xam nañ ko ñun xam nañ ko de ah man nag dama la wax benn affaire man du ma man du ma xeex ba heure bii ñu ngeen jël ko teg ko ne de du ma xeex ba heure bii nii ngeen jël teg ko ne de duñu xeex ñun ñeneen ñi xeex ñi dee yoo xanaa la moo de son excellence nga rus ñi dee sax ndax ñi dee tey jii nii bu ñu nekkee yaa ngi namee ñuy saaga di saaga Ousmane Sonko wala taxaw di saaga yaayam mais respectez la mémoire respectez cette mémoire respectez la moindre des choses yaayu Ousmane Sonko la moindre des choses naa métti de ak a métti de ñu métti la on demande que du respect demande wu dara man de demande wu dara
mais la moo dus xoolal PCA yi ñuy fal xoolal ni ñuy fal ni ñu leen di falee ngay xool ngay xam ne yow mii bu non ba yow ngeen préparé de ba yow ngeen préparé suñu xol yi moom bu yeboo ñu jël ko dugal ko si man xaaral ul frigo laay jël dugal sama dagg suma xol bi dugal ko si biir saa yow nemetee nit neexul ma dagg ko si frigo bi bàyyi ko moom kii ma jëlaat ko ndax ñun on va souffrir de dinañ souffrir de bu fekkee lii moo nar a xew nii ku saaga Sonko nga jël ko nome ko ah kon ñu ñëpp saaga ndey rek mu jeex tàkk kon Sonko moom ah man de dootuma defaan kuy saaga Sonko su may nekkul si xëy fu ni nii fu ni nii da ngay wax ba sonn kat boo waxee kat kuy nday mbili gi moom Aly Ngouille Ndiaye moom fal ko ko neex nan xam rek kon ko Lat Dior moom lu ko neex lay def moom Lat Dior moom lu ko neex lay def Lat Dior Ngor laa ci Jóob yow lu la neex ngay def respecté woo ñu ñu ne dañ la respecté nag parce que suñu papa nga waaye respecté woon ñu wax dëgg yàlla respecté woon ñu ñun respecté woon ñun patriotes yi ñun on demande que du respect ñun loolu lañ la ñaan ñun son excellence on demande que du respect parce que ni nga bokk si réew mi bokk si réew mi ñun réew mi ñoo ko bokk de ni gars yi wax ñu ñoo bokk réew mi de nañ ko omelette ku nekk cappateen waaye dafa am ñoo xam ne balaa ñu capp na patriote yi capp de patriote yi ñoo doon xeex ba démb doon tey ñoo doon xeex kon duñ xeex ba heure bi ñeen jël leen teg leen ci suuf di fal ay maire yoo xam ne wala démb bu yàgg duñ ko def de ma nangu loolu de mais jegaa ko dum de wóor na Serigne Touba du ma nangu loolu man du ma ko fekkee sax bu nekkee ne réew mi ñi la leen demee wóor na Serigne Touba ma jël samay bagage je m'en aille je quitte ce pays dem toogi feneen bàyyi la seen Sénégal parce que am yoo xam ne jaru ko quoi parce que yow ki nga nommé balaa nga ko xoso war nga xool bu baax archive am fu mu jot a jaar wala nga ne diw dafa la ma si moom ay renseignement ñu ne si moom ay renseignement mais ñi la koy indil ba la ko proposé ñoom ñoo ñu yàpp ñoom ñi la koy proposé ñoom ñoo ñu yàpp mais parti bi am na ay maire yu nekk ay cadre am na ay enseignante am na ay enseignants yoo xam ne ñu ngi fi ba léegi ñu ngi toog fi fa lañ leen am na chauffeur de clando yoo xam ne ñoo dàq jàng fukk junne yoon am na ay étudiants yoo xam ne bañ génnee université seen njàng yàqu kenn xamul kañ la mais ñooñu dañ leen jël ñu formé leen fii kuñ fi formé nga dem fii kuñ fi formé nga dem yow xooy rek ñu jox la président de la République dañ laa tànn kon booy tànn ku wóor son excellence man dama lay avertir de ba sa pale bële am na koo xam ne mu ngi tëj ak tijji dinaa ko taf mu taf yéen ñëpp ngeen xam ko dafa jàpp ay patriote xam ma wax leen kaay bi nu mu demee kooku doomam la takk patriote la doomam la takk mais temps manifestation yi papaam dafa nekkoon si Macky Sall di ko liggéeyal moo nekk archive billahi wallahi taalaay barke alquran karim dafa jàpp ay patriote di tëj bi xuloo bi sama xar bi patriote bi xuloo jabar ji dafa dem si procureur ne ko man pay laay liggéeyee kii bëggul son excellence kii mooy jox booy ñuy taal billahi sa waay daw dem pare parce que doomam la takk parce que ñoom ñaar bëgg na ñoom ñaar ni divorcé te mu ngi biir pare jomaay moo ngi ko fay bàyyi foofu te gën bu yàgg boo ko waxee mu ne non pale lay liggéey mais nekk pale dafa tax nga dëj ay doomu aadama nekk pale c'est quoi cette histoire yow ba pale ba nga nekk sax am na xam ne ma ko nekk moo tëj man teema xaru man bokk ñun on demande que du respect son excellence on demande que du respect son excellence on demande que du respect respecté wuloo ñu nag man xool laa ba xool waaye respecté wuloo kenn respecté wuloo ñun patriotes yi waaye ñu ne diñ la respecté ndax lan ndax Ousmane Sonko diñ la bëgg far force ndax Sonko diñ la nangul far force ndax Ousmane Sonko diñ la xeexal far force ndax Ousmane Sonko waaye loo xam ne ñoo ko moom suñu bopp de mooy suñu dignité bopp ñoo ko moom suñu bopp man koo na ma d'accord ma si bu liggéey woon 10 ans du ma ko fësal wax naa la ko nee naa la koo na ma d'accord ma si moom du ma fësal li muy liggéey du ma dem fa muy liggéeyee su may nekkul si moom sama yoon nekkul si moom bu doon defar Sénégal sama yoon nekkul du ma si ngal parce que d'accord ma ak moom dafa am ñu fi